Karena molen fite gode nyukai nango Pastor TV, Pastor TV. Lungen duku da faiba Pastor TV. Ami internet yu Pastor TV ganna wilen new di len jajeufal encore une fois ci tamu bi ngeen tamu sen chaîne bi nga xamanteni moy Pastor TV ñu leen di wax bu baax ngeen abonné wu té activer li nga xamanteni moy cloche de notification bi pour mëna jot lepp li nga xamanteni mom lañuy duggal ci lolu lañu leen indil comme xibaar gannaaw bi mu défé li nga xamanteni moy ciégu bu reuy demb ci match bi nga xamanteni mom la gaynde yi doon football ak ñi nga xamanteni ñoy béné Sadio Mané dafa def li nga xamanteni moy triplé ci lolu nak tay biñu xeyé dañu gis né information bu bari mi ngi circuler ci réseau yi moy li nga xamanteni moy mariage de l'international sénégalais moy Sadio Mané ñu ngi naan dafa tak ki nga xamantene moy Zeynanou di dom ci Bouba Dour ak ki nga xamantene moy Viviane Chidi lolu bobu legui ñu wut ay information mais amagu ñu luñu leer ci li nga xamantene moy sey bi nga xamantene mom lañuy wax ci digënté Sadio Mané ak Zeynanou li le lañ leen indi lon ci xibaar di leen jaajeufal bu baax encore une fois ci tamu bi nga xamantene mom ngeen tamu sen chaîne bi di Pastor TV yalla mo leen fi teggo dañu koy nango Pastor TV Pastor TV Lungen duku da fayba Pastor TV.